Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 13 octobre mu mel ne rek Ousmane Sonko officien bi nga xamante ne rek moom la amee woon ndam démb tribunal Ziguinchor moo def actualité ba ñu sukkandikoo ci journaliste bi di Malick Thiandoum nekk foofu ci TFM moom Malick Thiandoum ma ngay xamle na rek démb audience bi yàggoon na metti woon na toll na ci lu toll fukki waxtu ak benn yoo xam ne rek ëpp na ko waaye rek direction générale bi nga xamee ne rek li mu defoon Ousmane Sonko juge bi da ko mujjee dindi teg ko fale kon direction générale boobu rek la mu def sax moom waru ko woon a def ndax ma ngay xamle ne direction générale moom warul def rek dul organiser élection waaye rek warul rajee nit ci liste électorale wala mu naan rek dalay bañ a jox sa fichier parrainage moom mii di Malick Thiandoum daal kon ma ngay àddu rek di wax ne rek lii nga xamante ne rek def nañ ko askanu Sénégal moom moo ci am ndam kon boog mu doon guléet bu yoon boo xamante ne rek Ousmane Sonko am na ko ndam ci li muy dem ci tribunal bari na waaye bii yoon rek mooy bi nga xam ne première fois daal dina koy am ndam.